ñu leen nuyu leen siyaar di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi suñu maam Ma Alsaan Ñang di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom mu àggaleel ñu ko ba duñu wax ci biir kër gi waaye waa koñ bépp di ko def comme niñ ko baaxoo defee kenn ku ne xam na ne lii ñuy def nii du gan ci kër gi du gan tamit ci ñii fi ñëw di ko def kon day mel ne lañ daan def rek lañ ñëw tey pour mottali yéeni jooju kon nag loolu bu amee kenn ku ne xam ne ne yéene rek la yéene joo xam ne jóge na ci Ma Alsaan Ñang ñëw ci ñun ndongo yi am jeneen yéene ju jógewaat ci ñun ndongo yi ji ñëw ci Ma Alsaan Ñang ndax kenn ku ne xam ne ne ñun mënuñu koo fay ndax kenn ku ne defal na la loo xam ne wax dëgg yàlla bi nga fiy toll nekk ci mënuloo ko woon sa bopp kon tey fa nga ko gën a soxlaa foofu la ko defale kon ñu ngi ko ciy sant bu baax di ko gërëm di ñaan képp koo xam ne toog nga fi nga ñaan suñu borom gën a guddal fanam wéral ay cëram ba lim bëgg liggéey lépp mu liggéey ko waaw waa kër gi tamit ñu ngi leen nuyu di leen siyaar di wax ne ñoom it jàppale nañ ko ci li muy def ñi ngi ñaan suñ borom mi koy fay mu boole leen ci ñëpp di wax moom it mu ñaanal ñu ñun ñi nga xam ne ñu ngi ci biir daara ji ak ñi nekk ci biti ñëpp suñ borom defal ñu kattan ak xéewal ba lii nga xam ne moom lañ baaxoo def nii mu gën a yokk gis nañ na sax mi ngi gën a yokk waaye mu gën a yokk waaw Ma Alsaan nag buñ toogee di wax ci moom lu baax wax dëgg danañ fi yàgg ndax ñun bañ ko xamee ba léegi ci lu baax lañ ko xam moom lay wax moom lay def kenn ku ne xam na ne suñ borom pour mu nangul la nga jaare ko ci jaamu yàlla yi da cee gën a gaaw loolu moom kenn ku ne gis na ci waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi niñ ciy def loolu moo tax ñu koy def ndax togg ay ndab di jox askan wi ñuy lekk loolu daa gaaw lool ci mbirum suñ borom kon moom xëy na looloo tax suñ borom defar ko siru boobu moom man ko te it loolu muy def nga xam ne daa doon lum doon ne ci ay maamam nga xam ne ay maamam yu baax la ñu woon daan def loo xam ne dañoo topp ay kilifa bañ sant leen gërëm leen ba Ma Alsaan dëkk bi fu ne la nit di jóge di ñëw mu koy di ko ñaanloo
mu leen di ñaanal ñuy dem di ci gis ak tànn ñuy ñëwaat mu leen di ñaanal ñuy dem te loolu yow boo toogee ak moom sax daan ay man de li ma bëgg rek mooy li ma bëggoon mooy mën a jàng alxuraan te képp kuy jàng alxuraan dañ ak réer moo tax nga koy jàng ak xam-xam te moom lim nit ñaa ngi ñëw muy faj seen aajo kon kooku bu jàngoon alxuraan fan la jëm kon ñun ñu ngi koy ñaanal xam nañ ne ci kàddu li ñuy wax nag ci kàddu dong yi lañ koy waxee ndax mënuñoo toog ñëpp kenn ku ne jël kàddu di wax waaye li ñuy ñaan mooy suñ borom defal ko jàmm ak xéewal te guddal fanam wéral ay cëram ndax moom lim ñu ñaan lim ñu ñaanal rek danañu daal ndax ñun xam nañ xolam xam nañ ay jëfam tamit ñun duñ def lu dul gën koo sant ndax tàmbali yomb na tàmbali mbir yomb na waaye àggale ko moo jafe te man damaa ñëw ci daara ji fekk ab liggéeyam di dox maa ngi nii génn dem bàyyi ko fi te ab liggéeyam di dox xam ne kooku lim nekk gëm na ko te yàgg na ci kon daal du ma guddal kàddu yi ñi ngi sant bu baax a baax a baax a baax li ñuy gën a insister daal mooy na ko ñëpp maase di ñaanal mu yàgg fi gudd fan yaram wér loolu daal bu amee moom ñun danañ kontaan te gëm naa ne ñii toog tamit nga xam ne yàgg naa seral seen xol guddi ak bëccëg suba ngoon buñ ko ñaanalee moom daana ko daal te loolu la ñuy ñaan kon ñu ngi jégalu ci kàddu yi. rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare bu baax di leen baalu xaq te di leen baal di nuyu suñu maam Alassane Niang di ko jottali mboolem nuyu donga yëpp ñi teew ci jotaay bi ak ñi nga xam ne teewuñu ngir ay gàllankoor wala ay xat-xat waaye njëkk loolu tamit ñuy wax ñu ngi leen di jottali benn message bu bàyyi ko ci Serigne Mor Diagne muy wax ne kat ëddee yi nga xam ne daan ko jébal ci waxtu wi ginnaaw bu nepp ci jotaay bi nee na daa bëgg ñu bàyyi ba suba ci ay 10 heures bu génnee ñu soog ko jébal su ko defee kon ñun ñëpp rek ñu bàyyi ko xel yóbbulu loolu buñ xëy suba ñu teel ko bàyyi xel bu baax ginnaaw buñ teelee delloo bagage yëpp rek nga xam ne balaa si mor génn daan fekk lépp dellu kon mboolem ñu ngi koy sàkk ñoom daal ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ginnaaw loolu nag suñ maam Alassane Niang donc de ñu ngi lay jaajëfal bu baax di wax ne de féete nga leen foo xam ne fu leen seen waajur waroon a féete la taxaw nga leen noo xam ne nu leen seen waajur waroon a taxawoo la ba tax ñoom loolu ban fi nekkee ni la ko Serigne Amar daan waxe ne la maa lay boole ñoo xam ne moom ñoo gën a sonal ay béy ngir ci mën a yàq ak ci mën a def loo xam ne moom xam nañ li ak yàq la waaye yow loolu lépp nga muñ ko coono yëpp nga toggoo ko ba agsi fii ñoom nag jamono boobu dañoo xamul woon waaye mel na tey jii ñu ëpp ci ñoom xam nan ndax nit ko li jëpp li ngay def li nga koy defal waxtu wa nga koy defal du ko xam waaye saa bu fa jugee rek cee lay xam la nga ko daan defal ñoom ñi nag ak ñi fi teew ñi teewul xam nan bu baax fa nga leen féete woon ak na nga leen taxawoon ak na nga leen jàppe woon ba su Abdou Lahad Mbacké mi fi jóge léegi tudd lenn ci say jëf ba jëf yooyu tamit nga dem a dem ba sa kàttan maytu la ko suñ borom wutal tàggatal sa ginnaaw ñoo xam ne ñoo koy taxaw sa kanam di ko jëf nga di ko seede muy soxna Bindam ak mboolem ñi nekk ñu ànd ak moom loolu nag tawfeex la ndimbal la liggéey bi suñu borom nangu la tabarkeel ko su ko defee nag ñu ngi ci soññiwaat suñ mbokk soxna yi nga xam ne ñoo teew ci jotaay bi di leen wax ne maam Alassane Niang mi ab royukaay la royteef la lim am tamit lum ñàq la lum jëf la lum liggéey la daanaka bi suñ mor ñëwee ci daara rek ci moom ci la jugoon ndax dafa nekk loo xam suñ mor moo ko tàmbalee boppam bëgg koo def mu ñëw nangu ko ci suñ mor di ko jëfal boppam suñ mor bàyyee ko xam ne kat lii ab cëram la kon day wane lu baax moom dëkkul fenn ku ko soxla rek yaay borom su ko defee kon bàyyi yéen ñëpp na ngeen jël ma Alassane mi rek ngeen def ko seen royuwaay teg ko seen kanam fépp fu ngeen bëgg àgg da ngeen fa àgg incha allah su ko defee nag ngir bañ a guddal ni nga ko baaxoo def at mu jot rek buñ accès ci siyaar bi ñu dajale loo xam ne moom duñ ko tudde ak fay duñ ko tudde lenn lu dul hadiya rek lañ ko may tudde ndax hadiya moom mooy loo xam ne moom
moo mën a yóbbaale lépp te dara mën ko yóbbaale addi joo xam dafa bàyyi ko ci donga yi ñu ci ki ñuy wax maam Assane Niang taxawaay soxna jaar fii ci Njaañ ndax soxna jaar amuloon leen lu dul alxuraan moo tamit fi mu toll amul leen lu dul alxuraan amul leen lu dul donga yi ak ragal yàlla am képp li ma ci mën a seede barke dem nag laa toog moom fii mooy nit ñëw na fi andi doomam di ñaandu si biir baa nga neewi lool mën naa ko dënd baay metti waaye maam Assane moom mi ngi ko xoolee dana ko kat kii moom li ko daal ci biir la nekk du ma ko ñaanal fii nga jël sa nga may jox weexal bi ma dégg lekk muy res te fekk alal jooju lewut loolu ragal yàlla mënu ko wees bëgg dundee loolu la mënu ko wees te boo ko xoolee fi muy dund nga naan amul dara te ragal yàlla mooy lépp kon kii moom li mu am alxuraan la ñun kon dërëm yi fi ñu koy def sànkuñu ko loolu donc ab sëriñ moom bu fekkoon jigéen day am maa day nekk sëriñ kon moom mu doon sëriñ bu yàgg ndax liggéey na alxuraan lu tax mu mën a nekk mu mën a doon sëriñ liggéey na alxuraan lu tax mu mën a xettalee liggéeyal na ko alxuraan bu wér ba muy jug ci ñun ñi kenn ñu bëree bëri ci ñun boo waxee juddagul te tey ba léegi ni wàccagut kon loolu ab soññ la ci ñun su ko defee nag addi ji nga xam ne moom lañ fi daan jébbale ren nag yàlla def na mi ngi toll ci fukki junni ak juróom mu nekk loo xam ne mbooloo mi xeeb nañ ko lool waaye di ñaan tamit jotaay bi ñu yàgg koo teew at yu bëree bëri yàgg koo jëf di la ko jébbal ndax wax dëgg yàlla at mu jot day am ak yokk te mbir bu barkeelu moom faaw day deltu ginnaaw te liggéey bi kat gis naa ne ba nga ko tàmbali ba léegi at mu jot day gën a jëm kanam kon nag yàlla na gën di yokk sa fan di yokk sa wér di yokk donga yi tamit seenu man di yokk ndax seenu man bu yokkoo rek yow nga yokk bu wér kon ñu ngi jéggul baax ci guddal gi di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jéggal di am mbégte bu baax a baax wax ne kàddu yi mën na gàtt ndax xaw naa guddi te coono yi bari na waaye loolu buñ ko waxee itam tekkiwu ne dañoo tàyyi ci jotaay bi waaye dafa fekk ne kenn ku ne li nga yëg ci sa xol maanaam yow mi téye micro bi di wax ak ñi toog kenn ku ne li nga yëg ci sa xol rek doy na ay wax doy na ak cant doy na itam seere kon damay wax ne li nekk ci xel yi xol yi jàpp ko lam yi dafa lottu ci tudd ko loolu mooy mbir mi moo tax mën naa gàtt ndi sëñ Fall wax rek kenn ku ne la ca des mooy kenn ku ne rawatina suñ mbokki soxna yi lii suñu maam ji nekke woon ba bis bu tey jii ab jàngale ci yow maanaam mu wóor na ne royukaay bu mat royukaay mi ngi nii kon la ca des daanaka wax ji matiwu ko ndax fu jëf teewe ay wax moom mën naa randu ndax jëf moom mooy seere kon nañ ko ñaanal mu gën fa yàgg gën a wér ñu yàgg ko fa fekk lool barkeb alxuraan yàlla mën na ko yàlla def ñi ngi jégalu baax di feddli ne xol yi sedd na li ma wax léegi rek moo ci nekk li nekk ci xol yi ci ak cant lam yi daf ko mënta tudd yàlla nañ ko fi yàgg fekk yàlla nañ ko yàgg fekk jërë ngeen jëf. noo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaara di leen ndokkeel nuyoo bi gën a sell muy asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw buñ sante yàlla julli ci sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam cant gi ni sant yàlla sun borom subhanahu wa taala mooy tawfeex bi mu ñu may ba nu mën a taxaw fii di jël kàddu te dooleel nu jëmmal nu ñu mën a am wér gu ñu tooge fii ci waa ahlul alxuraan di mën a sànni kàddu yi nag mu nekk kàddu yoo xamante ne bii bett nañu lool moo tax daanaka liñ ci bëgg dëgg ci suñu yéene duñ ko man waaye nag innamal a'malu bi niyati suñ borom subhanahu wa taala day fay jëf mbooloo mi tey li ko waral mooy jëmm ji nga xamante ne bii moo liggéey bu am solo liggéey ko ci alquranul karim liggéey ko ci l'islam ba am ndam loolu tey ñu mën a taxaw fii di ko sargal waaye di ci soññoo te di ko delloo ngërëm muy jëf ju sell jooju waaye damay wax ne maam Alsaan day bépp doomu aadama boo xamante ne bii yaa ngi koy romb di dem bu sa bët tegoo ci moom mën ngaa wax ci moom dama jëlale donga bi nga xamante ne bii dafa nekk ci biir daara ji di jàng alxuraan mu mel ni tey suñ borom moo ko nar a fay ëllëg moo tax mu sant ko ab liggéey ci donga yi
man de seede bi may njëkk a joxe ci moom te ki tax may seede mi ngi ci biir donga yi toog di ma dégg feebar na fi bu yàggut mu ñëw ñu wax ma ko ma ne naa ko indi fii ci moom bi ma ñëwee mu xool ko def ne ma carrément li nga njort de moo ko dal daal di jox ma garab yu muy joxe ma ne ko xéewal gi ñaata la mu ne ma bu mu génnaat sa gémmañ donga yëpp maa leen sama ñooñ lañu kon kooku bu ko dara dalee tuubal loolu nga wax ma am lu ma jàngat lu bari ci moom ci jëmm ji ba kooku tey sunu borom subhanahu wa taala teggal ko natt boobu kon kooku dafay wane ne tey mission bu mu dox ci alxuraan wala jéego bu mu ci doxaat ci dundam gi rek ginnaaw bu sante yàlla maam Alassane mi am na ci tuyaaba ndax taxawaay bu mu ci am ndax damay wax ne nit dina taxaw ci mission boo xamante ne bii dajey am ndam ba ëllëg yowmal xiyaam ndax ku ne xam na ne saxaaba yi tax xeex lislaam ba ñuy julli rakka bu nit julli fi mu ne am nañ ca ndam waaye ak yaafus mayu leen kon li nu dajale tey ji lépp rek génnul yërmande yàlla sun borom subhanahu wa taala ndax yonent bi nee na aljamaatu rahma alxuraan mooy li nga xamante ne bii mooy lu ñuy teral fii ak ëllëg ndax yonent bi mi wax dane xayrukum man taallama alquran wa allamahu ki gën ci yéen mooy ki nga xamante ne bii day jàng alxuraan ba pare di ko jàngale waaye ñeneen ñi nga xamante ne bii tamit dañuy toppatoo alxuraan waa alxuraan kon jëmm ji ku jar sant la dañ koy ñaanal ci suñu gémmiñ ñi nag mais ñaanal na boppam bu yàgg ndax fa man yaamal misxaala saratin xayran yara wa man yaamal misxaala saratin saran yara fii moom lépp loo xamante ne bii doomu aadama jëf na ko fa lu toll ni fépp suuf ci lu baax ala kullu xaalin moom di nga ko fa fekk ndax mën naa ne dafa jàpp ci loxo bi nga xamante ne bii di dooleel ñi nga xam ne tey ñoom ñoo aw ci yoonu àjjana ëllëg ndax xadis boobu dama koy wax lu bari man salaka tariixan yaltamisu fihi ilman sahala allahu lahu tarixal janna képp ku sóobu aw yoon di sàkku ji xam-xam sunu borom subhanahu wa taala moo lay yombalal yoonu àjjana kon yoo mu wëlbati ko waat nekk ci njàngum alxuraan kon kooku ku ne xam ne ne kon mi ngi ci yoon wi te aljamaatu rahma mbooloo ma yërmande te ñi fi booloo ñëpp ay borom xam mën naa ne man mii di wax ak ñoom li may wax sax ay gént la doon ci ñoom ndax daana xaw ma ci dara damay jaxase di dem rek ab chauffeur laa simple chauffeur laa buy dawal yor oto di karang-karang yi di ñëw laaye damay tàqale yenn saa yi yàgg ak gars yi affaire yi borom xam-xam yi ñaa ngi nii kon yéen ñi nga xamante ne bi tey al ulama warasatul anbiya borom xam-xam yi fi war a doon yonente yi ëllëg képp ku taxaw ca ñoom di leen jàppale jàppal nga sa bopp jàppal yàlla suñu borom subhanahu wa taala kon maam Alassane mi yàlla na ko yàlla dolli sutura te gën koo kattanal yéeneen ji mu am ci donge yi sunu borom subhanahu wa taala defal ko lu kaw a njoppam benn xarit rek moo am bu wóor benn xarit kese moo am bu wóor muy jëf ju baax ndax doomu aadama mission bi muy am fii ci àdduna bu fi génnee bañ war koo jébal boromam subhanahu wa taala amul kenn ci xaritam bi ko jegee bu naan man maay dem jiitu mu war ci sama kaw amul kenn lu la nit laay woo mais jëf ju baax ala kulli xaalin moom da nga ko fa fekk moom lu nit ñi gaaw moom bala ngaa def sa loxoom di joor nii di nga ko fa fekk te maam Alassane mi jëfam ji muy def rek jëf ju baax la muy jëf ji yàlla gërëm nag kon yal noonu yàlla dimbal ko ba jëfam ji kawe njortam yéene ji mu am ci donge yi suñu borom subhanahu wa taala defal ko tawfeex ba mu mën a àggale mébét boobu ci donge yi ndax day liggéeyal yàlla suñu borom subhanahu wa taala te ku na xam ne nag suñu borom moom ku mën a fay la ndax am na ko ñàkkul dara ndax adduna ji nu nekk day dañoo war a xam ne bis dina ñëw boo xamante ne bii biddiw yi dinañ ko wekki dindi doj yi ku ci nekk da ngay faatu boo faatoo suñu borom subhanahu wa taala dogal ba muy def ci wala boog la nga jëf fa nga war a dem liyaasu billahi yal nañu ci yàlla musal bu dee sawara daaru azab alati aadaha allahu liman asahu mooy kërug mbugal gi nga xam ne doomu aadama bi dafa nekkan fii di moy yal nañu ci yàlla jégal waaye moom mii day jëfam ji muy jëf daaru naim la jëf lay jëfal allati liman
aadaha laahu liman amanahu wa amala saaliha fii dunya amala saaliha googu nag jëf ju baax jooju ci la maam Alassane mii nekk ndax kenn ci ñun ñëpp taxaw xam nañ ne maam Alassane jëfam suba ba ngoon jot ci jëf ju baax lay def ci lay dox suba ci lay dox ngoon kon ñun danoo war a soññoo ci jëmm ji danoo war a bëgg jëmm ji te xam ne jëmm ji moom yàllaa ko fi teg ci suñ maanaam yàllaa ko créé teg ko fii pour muy ndey daara kii moom école la ndax ndey la ci ñun ñëpp te al ummu madrasa jàngkat yi xam nañ ko ñu dégg arab xam nañ ne ndey moom mooy école kon nag kaddu yi nga xamante ne bi dañoo ñëwoon pour jël ko pour soññ ci suñu bopp di ko tàmbalee ci suñu jëmm ji mu néew ak a bari ginnaaw buñ jégaloo yàlla suñu borom ñu ngi leen ci jégalu bu baax a baax li ci jub xoj ñan jàpp ne suñu borom moom mat ci kàttanam ak baaxam waaye li ci dëng nañ jàpp ne jëmm ju xeebu ji ju tekkiwul dara moo taxaw fi yàq kon yal na nu yàlla defal tawfeex defal ñëpp sutura defal ko maam Alassane mais ak bépp doomu aadama boo xamante ne bii safoo nga ko faale nga ko di ko tiitaroo yàlla bàyyi ko xolom bi bàyyi ko ñun ñi fi toog nag yàlla defal nu xéewal goo xamante ne bii maam Alassane mi dañuy bu ñuy ñëw fii daanaka maanaam da ngay fekk mu doon ay sato alxuraan mën na lu ëpp loolu buñ ko gëmee rek suñu borom defal na ko ndax yàlla magasin yi ni yor amul lenn loo xamante ni bi ñor na ko ñun doomu aadama yi rek moo tax mun te addu'a silahul muslimin ñaan mooy ngànnaayul julit te suñu borom moo ne addu'ani astajib lakum ñaan leen ma may leen kon yal na nu yàlla defal jàmm defal nu sutura. salaam nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm tey sant Sëñ Mor bu baax te di sant Sëñ Amar mi nga xamante ne moo ko waxoon ne ko njaboot gii kat dañoo mën a yàq ni béy waaye nekk rek boobu da ko bëggoon a defar moo tax mu dénkoon ko njaboot gi. waaw nga tegal ma ci ñoom. Anta Ndaw sëy moom laa daa ànd. naag Anta Ndaw ci mbaar mi. naag Anta Ndaw xel ko. naag Anta Ndaw Porokhane. kon fu mu nekk. yal na ko gënal fii mu ne. njaboot gi mu bàyyi yal na ci yàlla teg. amiin nee na mi ngi sant mi ngi ñaanal maam Anta Ndaw sëy ndax lépp lu mu daan jëf ci daara ji ñoom ñoo ko daan ànd di lay mbaar mi ak liggéey daan def yëpp ba ca Porokhane ak fépp fu daan ànd di liggéey ngir maam Jaara nee na ñoo ko daan ànd mi ngi koy fàttaliku di ko ñaanal yàlla mu yërëm ko jéggal ko ca fa mu nekk. nekk Sëñ Mor mii. mënu ma koo fay. ndax bu léeg-léeg alors ñu ko juree tey. lépp lu mu mën a am. gannaaw yàlla. mbaar mi la bàyyi ko. kon maa ngi ñaan yàlla Anta Ndaw li mu bàyyi yal na ci yàlla teg loxo. Sëñ Mor nii. yal na fi yàgg. te wér. yàlla bu mu am benn gàllankoor. parce que sëñ Tuuba. man daal maa ngi sant. bu waa Njaañeen yëpp. maa ngi sant ñëpp daal ak doomu Njaay. ndax denc liñ ma dara. ndax man dañ maa sàng suuf si ba nga xam ne. doo ngay bàyyi seex yee sax dañ fi jaar rek kenn ku yor yalwaan day wax maam am barkeelu. te loolu de sama jàmbaar. lu yàlla def la. santal ma Sëñ Mor bu baax. waaw nee na bu loolu jàllee mi ngi sant Sëñ Mor Diagne Xaadimul Xaadim bu baax a baax ci ànd gi mu àndoon ak moom liggéey bi di leen sant yéen njaboot geeg dong yeeg ñëpp bàyyiwut kenn mag ak ndaw nee na xolam daa sedd lool ba li mu bëgg wax mun leen ko wax mi ngi leen di ñaanal bu baax a baax comme ni ngeen koy ñaanale nee na seen yéene ak li ngeen def lépp xam na ko bu baax waaye nee na da leen di bàyyeeg yàlla rek ndax xolam bu sedd ak xam ne seen yéene waaw waaye Njaañ ak njaboot gi mu seqal nee na ak gone yi nga xamante ne bii ginnaaw bi nga xam si mënatu ko lépp loo xamante ne bëgg na ko ñu ngi koy defee ni nga ko bëggee mbindam ak ñi topp ci ginnaawam ñëpp nee na sant na leen gërëm na leen ci li ngay defal nee na xolam daa sedd lool rawatina njaboot gi ndax maasaan dongo yi nee na njabootu boppam lañ da leen di jàppee comme doom yu jur moo tax lim leen defal rek da ko yeeyoo moo na sant na leen gërëm na leen ñaan yàlla guddal seeni fal wéeral seeni cër manal leen ngeen nekk mag ñu ami ñam te ngeen di ko delloo ci islam ñun nit ñi ngi koy delloo njukkal di ñaan yàlla guddal fanam wéeral ay cëram bàyyil na ko fa ba li ñu yéene ci moom yàlla sottal ko li Sëñ Muntaxa waxoon daal ba àjjana rek di gën a baax ñi gën a bég ba àjjana incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillah
di dongo daara yaa ngi noonu macha allah. Askadi fe sunu makan